Makan Meng, le digne fils de Gaston Meng moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène combat boobu rek njarndéem Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne ci bésu le 23 février mbokk yi nag bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production poule A bi Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ bébé guy gi jàkkaarloo ak T-Max ci poule B ba Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Tall Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gare ciy CLAF bi dina doy war de waaye mbokk yi ci bésu le 23 février Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance Calki jàkkaarloo fa ak Doki Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55 waaye mbokk yi ci bés boobu Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet les Ali chocolat Dilia huile Kadi boisson énergie King Café dibiteri Uba restaurant Lecalo entrée supporter Makan ne 3000 francs annexe loge mu ne 10 000 francs loge officielle 30 000 francs mbokk yi lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale la RTS1 pour yéen ñi nekk ci diaspora bi seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès Prince le phénomène de l'arène ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production ayca mi ngi noonu arbitre baa ngi noonu dugal dara ayca ñu ngi noonu di Pile wala Fass Caatu Yoof ak Doomu Dangu kan mooy gagné Pile bi ak Fass bi kanamu ayca Caatu Yoof gagné na ko daa bëggoon a boot ci mukaay moromam kenn ki Doomu Dangu moom la moom a wan ginnaaw Caatu Yoof moom a jàkkaar lool Doomu Dangu ak Caatu Yoof Ama Baldé la ñuy xaar mu génn ci biir géew bi Ama Baldé la ñuy xaar mu génn ci biir géew bi Ama Baldé la ñuy xaar mu génn ci géew bi ñu doog a dem ci combat bi demal ci Ama Baldé tuuti Ama Baldé la ñuy xaar mu génn ci biir combat bi ñu doog a sifflé ay ca ñu ngi noonu Doomu Dangu ngi taxaw di xaar arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri li làmb nangu ak li làmb bañ coup de sifflet moo leen boole coup de sifflet moo leen tàqale waaye ba tey Ama Baldé mu ngi ci biir géew bi génnagul moom la Babacar arbitre mu ngi wax ak moom pour mu génn Ama Baldé gi noonu ci biir géew bi di wër am na lu mu yore di ko diri Doomu Dangu gi noonu Ama Baldé bu génnagul ci kii ba tey waaye lii nag du yoon arbitre bu wootee ba sifflé kenn amatul droit dugg ci géew bi ayca Ama Baldé yi noonu Ama Baldé yi noonu xoolal lu Ama Baldé li muy def ayca Modou Lo ñëw na la roi des arènes Modou Lo ñëw na ci biir stade bi
newoon naa la bu Balla Gaye ñëwee Modou Lo dina ñëw le roi des arènes ñëw na ay ca arbitre baa ngi noonu arbitre sifflé na Caatu Yoff doomu Dangu Caatu Yoff moo la woon ginnaaw doomu Yoff moom nga jàkkaar lool Caatu Yoff doomu Dangu Caatu Yoff doomu Dangu ña ngay lewtoo doomu Dangu cokkaan sa taxaw jàppante nañ ñoom ñaar Caatu Yoff ak doomu Dangu jàppante nañu doomu Dangu ba ngay wër ngemb da ko bëgg a ëñ wala lan Caatu Yoff ak doomu Dangu ëñ na ko mu daal di bañ ma ngay wër ngemb Caatu Yoff ak doomu Dangu jege nañ saaku yi ñoom ñaar Caatu Yoff doomu Dangu Caatu Yoff ak doomu Dangu ay ca doomu Dangu génn na wala saa Caatu Yoff la ay ca ñu ngi noonu arbitre bi bàyyi na noonu joxul foofu avertissement Caatu Yoff door na dooraat mu daw ne coppe tànk bi ña nga ca suuf ñoom ñaar lan ma la jeex na làmb ja jeex na doomu Dangu day ñàkk combat bi lan la vaar lañ jëm ña nga jëm vaar lañ jëm dem nañ vaar dem nañ vaar ñu ngi noonu la ñu wanewaat bopp ba laal na suuf wala lan vaar bi la ñuy xaar moom la ñuy déglu lan la lu vaar wax lan la vaar wax vaar lu mu wax vaar lan la wax Caatu Yoff a ngi noonu vaar la ñu xool noonu lan la vaar bi wax vaar lan la wax vaar lan la wax ñu ngi noonu ñu ngi vaar ñoo ngi vaar di déglu vaar lan la vaar di wax ay ca ñu ngi vaar ba tey ay ca arbitre nee na Caatu Yoff daan na arbitre nee na Caatu Yoff daan na ay ca ñu ngi noonu waaye public bi ñu bëri nangu wuñu de public bi ñu bëri